Ndiaye. jërë ngeen jëf ñetti tonnes cocaïne yi maradum Sénégal jàppoon l'observateur moom la xëy ngànk ci xëtamu njëkk enquête ba ñu cey def ak fan la toll ak la mu feeñalagum journal bi mi ngi ñu koy wax ubbil yéenekaay bi fukki nit ya ñu fekkoon ca boto ba jàppale leen ñooy ñan l'observateur mi ngi ñu jox seeni identité ñoom ñëpp ba tegal ñu ci ne déféré nañu leen démb ba ñu leen di jàpp fekk nañu ci ñoom fukki téléphone portable ak juróom-ñett amoon na ca ñeenti téléphone satellitaire benn GPS ñaari ordinateur portable akub xaalis am na ci koo xam ne bàyyam président la ci réew bu nekk ci sous-région bi l'observateur nee nañu kii jiite opération ba tudd na ko ca dil ba kalaate woon ci agence crédit mutuel du Sénégal bu Médina Source A nee nañu bu weesoo ñaar ñii ci jotoon a jàpp mu di chef d'agence ba ak femme des affaires bi ñu ne moom la ñu lebaloon 540 millions yi am na keneen kuñ ca jàppaat muy troisième arrestation benn waay la bu ñu naan El Hadji Amadou Guissé di bijoutier ay faux billets yu toll ci ñaari milliards libération nee nañu moom la ñu jàppati ca Kër Massar brigade de recherche moo ko jàpp ñu ngi ko jàppee ci benn l'homme des affaires gambien bu tudd Mor Touré mu àndoon ci ak benn doomu Sénégal bu ñu naan Babacar Ciss journal Libération mi ñu jox xibaar bi mi ngi ci dolli di ñu wax ne diggante avril ba décembre 2023 gendarme yu brigade de recherche teg nañu loxo ay faux billets yu toll ci 5 milliards 600 millions journal Tribune di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba dañu wax moom it ne 2 milliards yu faux billets yooyu gendarme yu brigade de recherche bu Kër Massar teg loxo ñoo ngi ko jàppee ci benn businessman ak benn technicien en génie civil ñoom ñaar ñëpp ñoo nga ñu garde à vue war leen a déféré war leen a atte ci coowal faux billets loolee toll ci 2 milliards 1250 milliards moom la Ousmane Sonko doon laaj état bu Sénégal ci recours bi mu yóbbuloon waa cour de justice bu CEDEAO journal Les Échos moo ñu jox xibaar bi ci xët mu njëkk journal Point Actu premier ministre Amadou Ba keroog la woon ci Guédiawaye ba mu doon daloo maanaam inauguré la maison des associations ak la maison de la femme bi ñu tuddee Mantoulaye Guène ci Guédiawaye mu di ñaari infrastructure yooyu 668 millions la ñu ko defare journal Tribune nañu waa Promoville ñoo ko def loolee ginnaaw juróom-ñetti kilomètres yi yoon ya ñu tabax foofee ca Guédiawaye hommage di njukkeel li président Macky Sall defal démb président Abdoulaye Wade moom la journal Témoin ñu xëye tey ci ndaje mu dajale woon langu libéraux yi ci Afrique ca Europe ak ca Caraïbes ca la woon Le Quotidien nañu libéraux yi ñoo ngi gént Wade ba léegi ne xalaat ak yéene bi mu amoon moom borom soppi di Abdoulaye Wade mu di fexe ba pouvoir bi bañ a jóge ci loxoy libéraux yi ñoom libéraux yi dellu si waat nañu ci seen ndajem démb mi ñu doon def ci Dakar Sud Quotidien nañu ndajem sommet des dirigeants libéraux d'Afrique et d'Europe la tudd président Macky Sall moo ko doon ubbi fa la sàkkoo ci kilifa yi ci Afrique ñu xeex lu ñu man populisme xeex radicalisme xeexit extrémisme violent waxam joojee mu fa wax ni ko journal Sud Quotidien tudde mooy l'appel de Macky ci jamono joojee moom Macky Sall Vox Populi nee nañu huiliers yi ci réew mi ñoo ngi koy woo ne kilo gerte bi ñu jàpp ci 280 francs la ñu gis na arrangé wu leen ba tax ñu tàmbalee sàkk yeneen i pexe ci exportateur étranger yi mbir a ngi mu étrange ci journal Les Échos directeur hôpital Roi Baudouin bi yenn liggéeykat yi di tuumal ne dafay jaay doole wax na lu garaaw ci yéenekaay bi ubbil journal bi Cheikh Mbaye Seck directeur général bu hôpital Roi Baudouin nee na ci l'hôpital ba am na fa ñoo xam ne 9h la ñuy xëy si wàcc 13h nee na gis nañu ci l'hôpital ba ab médecin boo xam ne talaata ak alxames rek lay liggéey si Cheikh Mbaye Seck ne ci l'hôpital ba gis nañu fa benn xale boo xam ne dañu ne woon dafa faatu ba jël ko yóbbu ca morgue ba juróom benn waxtu ginnaaw bi maanaam 6h après ca la ñu dem ca morgue ba fekk xale bay dund